wacc lolou nak man affaire bobu dama ci bëgg man vraiment man mom dama ci bëgg sonu man ah lutax parce que man xam nga ben way rek moy tiji ben buntu taxaw manam corona bi mom ñun corona waaw ñun corona waaw moy ben way moy ñew tak wéram tiji buntu bi taxaw juroom ben téméré ka amna fi waaw fukk ya dé nañ ñaar fukk yi garawna fan wér yi garawut yeneen ñet téméré xamna fuñ ko jëlé ñeneen ñi dess xamuñu fuñ ko jëlé ba suba ñu nan yé non ni la démé amul neneen ñu taxaw ni la démé bu kay yi yek yi moy am bu kay yi wacc li ni do gis ñi corona do dégg ñi corona yo xamuñu médecin yi nak ñu né ñom leur grave place amatul place kagn la am waaw yow kuma sa dé waaw place kagn dé fi da ngay dégg ñu né yobu nañ ko faal ñu né amul place dem na principal amul place ñu dem cto amul place waja dén tay ñu taxaw fi nan place am kagn la place am xamal ñoy ay tapalé la waaw dégg na ñu né wala légui su ñu démé armée li yof ca kay gas new ya da ngeen xamné corona amna ñun corona ñun pour ñu xam ba xam amna amut armée li yof armée li yof dañu ñu gas ka dum né wa señ bi nak nañ waxtan ta am ministre am journaliste am télé am internet amuñu fenn fu ñuy xamé corona bu wiré armée li yof dal lañ ah ci señ tiéré buñu démé señ tiéré yof dal ca kay gas mom dañ xamné ñu ngi wa ko xana ministre lam mais señ bi bu féké señ tiéré yoyu koko bu féké lamuy gas lepp corona la kon lal nañ ko bam dem kon do ko féké ndax lal nañ ko bam dé xana waji ko ku gasal témér ñu corona xana am na ci ñaar ñu wal seeni bok hein do lor señ bi xola tayit na nga na légui sénégalais yi ñi ngi dé comme veñ xolal armée li yofi c'est cité c'est lazar xol tu armée li toubay armée li la fies nga na kon nak affaire bi garawna état lo wax mu ne moom 14 personnes ñoo dee 14 personnes nan la ci armée li yof di yëgee ne néew yi daa bari armée li c' est la sar yëg ko tewaawoon yëg ko thiès yëg ko touba yëg ko ci 14 néew waaw xanaa kon sénégalais yi dañuy junni dañuy dee junni état bi dañuy déclaré 14 waaw parce que état bi déclaré wala boog état bi moo waxul dëgg loolu sénégalais yi bëgg a wax bu fekkee armée li yof moom la muy suul corona la kon état waxul dëgg su fekkee état wax na dëgg kon affaire bi àggagul fu garaaw parce que lu def 6 mois parce que mi ngi ci 596 jours la fi corona def 596 jours foog naa la fi corona defagun waaw jëlal loolu nga multiplier ko ci 1300 yi faatu mënta génnee bis bu nekk ñetti nit mënu koo génnee waaw ñii matu jigéen ñii matu di am doom bis bu nekk la ëpp ñett dee ci waaw garaawagut waaw ruutu Fatick ci Kaolack bii boo calculer woon at mi li muy rey ëpp na bis bu ne ñetti nit garaawagut xiif gi hépatique B njambotaan geeg sibour geeg ngas geeg ñi am insuffisance rénal yooyu yëpp daal ñoom dañuy dee fukki yoon par fukki nit par bis garaawut waaye corona bu reyee ñett nit ci bis bi heure est grave loolu mooy lan l'heure est grave bi ci des man li ma jaa l'heure est grave loolu la ñuy wax naan place amatul place fu mu amoon léegi nag man li ma jaaxalit ci corona mooy mooy lan derrière Verta lañ koy waxoo bu bees bi delta la mooy bu kii Bariya delta Valia nee nañ end la feeñ end la feeñ jógee na end di batu ba dugg Sénégal ñi am ay 1000 cas waaw end la jógee waaw léegi nan lay jógee end ñi am 1000 cas end maanaam Sénégal di am 1000 cas Gambie di am daanaka ñun mënuñu ko dugal Gambie Mali gii presque àggu fa lu tax mu mën a jógee end ñëw Sénégal te mënta jógee Sénégal dugg Mali xanaa gaayee tukkee tut laa yaakaar non dama ne bag baa ngi jéggi dama ne man nekku may weddiwu may corona dëggaluma corona waaye ku ñu fen waaw gis nga noonu lu ñuy def ay boroomi xel lañ waawaaw lii dafa am loo xam ne li ci yenuwul maanaa dafa bari su fekkee dañuy testé ay 3000 personnes nangam nañ bàyyi journalistes yi ñu dem fekk jit ñenn ci journalistes yi ñu fekkee test yi waaw suñu état bi waxee journalistes yi dëggal ko daaway voilà wala boog fiñ naan saal yi dafa fees air amatut xawma lan mais nañ ko filma ci RTS wan na ko xanaa ab caméra moom xanaa du corona déedéet ah wala boog nam médecin yi jël seen portable yi ñu wan ñu ko ñu tiit sax bàyyi man daal benn affaire doo nga laa ci gis muy ban état bi ci lenn doo nga la cause rantewu mooy na sénégalais yi nangu ne corona am na nañ tiit tiit daal tiit loo nit ñi daal ñu ngi koy def bu wér ak di leen sarse ci corona bi mi ngi fi tiit leen xawma nag buñ tiitee ñoom luñ ci bëgg a tabax luñ ci bëgg a tabax ci ginnaaw suñu tiit moom waaw ginnaaw buñ tiitee ba taxaw waaw luñ ciy tabax nag laa xamagut waaye tiit loo ñu moom doo nga ci dañuy xëy ci lañ ñuy gont voilà d' accord tiit loo ñu moom ñor na leen lool voilà corona bii nag waaw man ci dëkk bi laa nekk waaw bis bu formee élection yi bu boobaa nanañ danaa am lu ma ci lu ay révélation yu ma ci joxe ah bon voilà kaa troisième vague bi waaw waaw nañ fexe ba bu mu formee élection rek
bu ko famé amna ay révélation wa non non xamna lepp man xamna amna luma ci xam way bañ taxaw fi né corona bi famana na élection yi rek su boba da nañ xamné lepp ay laxas laqati la wa cheikh bar wa cheikh bar machallah li nga tojé corona bi amna solo temps bi xous nañu bu baax pour ñu gaaw teunk cheikh bar tay dama bëggoon nga ñëw ak man ci li nga xamni mom lañ wax duggu xëlwa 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 légui nak top bëggoon na sama numéro bobu ma joxé won top ba top la xawma sak waaw waaw sama numéro bi ma joxé won kérok ta joom ci waaw joom bama ci ñëkk joom koku wona ma sax waaw waaw parce que néna dal mum gaay wonañ ko bu baax légui dama bëgg bu ko mëni bind mu bindal mako pour duma ci pour nit ñi gis ko numéro moy 77 984 74 63 waxata 77 984 74 63 boboy numéro bi bobu moy numéro bi nga xamné affaireu tul ak ay kunu ndiaré affaireu ndomba dal waw affaireu ndomba yakana gaay xamnañ li ma ci waxone yépp bo woté ci numéro bobu bu sobé yalla nga wax ak koku ci affaireu tul mom danañ ci li 977 984 74 63 waw moy to la joxe wat numéro jam waaw numéro jamour bi ma joxe waji bentale dekk wona na waji kagne dafa warona yor ay jënd ay ndombal bari rek 984 74 63 waaw légui nak affaire duggu xel wa waaw duggu xel xamna ni waron ñu ci def ay waxtaan ndax waye nak dafa bo gisee duma ci waxtaan lu bari moy dafa nek lo xamne temps ba dem na bu ba temps ba la jeex temps ba jeex na tak do nga jël dafa bari kon nañ ko duggu xel wa nak mom il faut nga ñëwal ñu ci nañ ko lepp waaw ba benen jëmmé jamono bi di ñëw nga duggal ñu wax ci nit ñi pour ku bëgg duggal sa bop xalwa nga dugg ko ku bëgg dugg lu xalwa nga dugg lu ko ak dugg xalwa ci bopam lan lay jariñ ak lan moko différencer ak yeneen ñaan yi nga xamné dañ koy ñaanlu voilà ak naka lañ koy défé ci anam yu wuté loolu dañ ci ñëw kon benen yoon inshallah